rahmatullah. ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak santam. association bi wax dëgg yàlla maa ngi sant yàlla bi ma ci bokkee parce que di ko remercier sama benn càmmi bi ñuy wax Moustapha Thiam moo ma boole ak Salimata mi ginnaaw yàlla wax dëgg yàlla bi ñu xamante ba tey yàggul de mais njëriñ laa ci gis franchement parler parce que nekk jigéen am taxaw am Pastef ngir lan demal sa bopp xaaroo banque xaaroo financement xaaroo kenn ki la jàppale commencé si fukki dërëm juróom ñaar fukk ba dem ci ay millions. léegi bëggoon naa ci xam ci foofu noonu association dafa am financement wala. ah dañu leen financé wala. dañuy financé. kan moo leen financé. ah kan moo leen financé ñooy financé suñu bopp. ah ñooy cotiser suñu bopp financé suñu bopp demul ci banque demul ci kenn ñooy liggéey takk suñuy ligg ñii ngi ci marché ñii ngi ci caaf bi ñooy financé suñu bopp suñuy cotisation fukki dërëm ak ñaar fukk yi ci moom la ñuy cotiser chaque mercredi bu ñu cotiser ba mu nekk benn sopp ñu séddale ko waat ko suñu biir minimum 25000 ba 50000 dañ koy financé dëgg yàlla en plus tam am nañ projet boo xam ne projet habitat la dañ ne wax une femme une voix te loolu engagement la boo xam ne bu am importance la journée bi nag nekk occasion boo xam ne am na ay ñu fi invité woon pour bu ñëwee ñu xam taxawaay jigéen ñi ak jigéen ñi lan moo seen taxawaay jigéen ñi nekk nañ ay jàmbaar te bëgg nañ ku leen jàppale te ku ñu jàppale ñu dem dëgg yàlla ay jigéen bu ñu demee ba am engagement ne jigéen bu ne war ngaa am sa këru bopp xam nga ne loolu du yéene bu ndaw moo tax comme li nga wax ne amuñu benn financement boo xam ne jot nañ ko mu jigee ci état lii nag message la boo xam ne dañ koy lancé bu ko état déggee mu xam ne ay jigéen ñi ngi fi ñu jàmbaare ñu bëgg a dem mais amuñu ñu leen jàppale. Sénégal TV tey nag ñu gën ko xamee tey ci 8 mars di feetu jigéen ñi tey ñu jàkkaarloog kii di Salimata di présidente bu association femme ànd taxaw suñu bopp waaw ñu ànd ak tey nag Salimata présidente association bu ànd taxaw suñu bopp tey Salimata tey si jigéen ñi ñu bàyyi la kàddu bi. waaw Pape dama koy njëkkee rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo njëkk sargal jigéen yàlla moo njëkk sargal jigéen yonent bi ñëw feddali ko ñun nag lu tax ñu tuddee suñu association bi ànd taxaw suñu bopp financement yi nga xam ne état da koy financé pour les femmes ñun jigéenu Thiaroye Darou Salam 1B dañ see sentir suñu bopp loolu moo tax ñu taxaw tuddee suñu bopp ànd taxaw suñu bopp ñaareel bi Marème Faye Sall la ñuy interpellé jigéen bu nekk yaay nga te ñun ñu ngi célébré journée de la femme de waaye amuñu ci mbégte ndax lu ñu amuñu ci mbégte mooy APIX train express régional dafa ñëw jël suñu kër yi 700 mètres diggante kër yi ak raay bi loolu ku ne xam ne ni metti na si jamono juñ toll nii ñu toj kër yi di def ay pax buñ tëjee kër gi bàyyi kër gi xale yi di jàng ñuy torturer xale yi suñu jëkkër yi buñ demee di liggéey seen xel du dal ndax lan teer président Sall nag dañoo interpellé Macky Sall Marème Faye Sall ba pare waaye dañuy jublu ci président Sall defe naa dëkk boo ko yoree ñëpp a war a yem ci yow même légalité ndax légalité bi suñu borom moo ko wàccee ci dëkk ci àdduna
moom mu ñëw suñu borom dagal ko ci morsom pour mu nekk président tey jii bu ñëwee li muy def nii APEX di ko teg ay affaires yoo xam ne dañ ko nëbb li ci biir muy jël di sacrifier ay vie doomu aadama defe naa loolu taxul ñu fal ko liñ ko falee mooy pour mu émerger dëkk bi waaye faluñu ko pour mu yàq dëkk bi ndax guddiñ toll nii ñëpp nelawuñu te jigéen ñi ñooy nas ñooy nocci ñun nag ñun jigéenu Caaroy Gaar pare wuñu pour woteel Macky Sall ndax nit ku la teral tëddal la ku la toroxal ray la te moom dañoo toroxal ndax dafa jël 7 hectares jox ko ay commerçant Abdoulaye Wade tabax fi 10 hectares de marché ñu ëlbatiku jëlul tabax 7 hectares yooyu doo ci yeneen hectares tabax ko ay logement jox ko population Thiaroye di ko tabax ay marché dëkkuwaay bu amul defe naa marché amul sens 20 hectares de marché ñun soxlawuñ ko ci bu dëkkuwaay boo xam ne day dootul existé te Thiaroye 9 communes la 11 communes la 3 communes 9 communes bu demee 3 quartiers moo siy des te 3 quartiers ku ne xam ne matul commune kon ñun dootuñu amal njëriñ ñi fiy des as néew te jëluñu seen kër yi dootuñu amal seen bopp njëriñ dañuy ranger ci Thiaroye Diacksao Djiddah Thiaroye Kaw ak Sicap Mbao dootuñu amal seen bopp benn njëriñ président Sall dañ koy interpeller ñun jigéen ñëpp ay yaay lañu di ko première dame na xool li nga xam ne jëkkëram président sumb na ko te it mu nekk ay coono ci askan bi def naa bañ koy faluñu ko pour mu teguñu ay coono te guddi yiñ toll nii dañuy souffrance dëgg ñun ñu ngi dañoo jeex tàkk suñu journée de la femme bi journée naqar la te dinañ ko gën a wane sax ndax weeru mars bi weeru jigéen ñi la dinañ ko wane ñun kontaanuñ si moom te bu dee ñun rek 2e mandat bu ko amaat du ko am. soxna Sary comme gannaaw ba nga nekkee présidente bu association des femmes bëgg nañu xam tey association bi ñaata membres ngeen nekk. ñun ñu ngi si 200 et quelques femmes. 205 femmes la ñu. 205 femmes waaw léegi boo nee xam association bi dañ ko financé wala yéenay dëbal seen biir ba taxawal lii. ñun ñoo financé suñu bopp ñun ñooy denc suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm suñu association bi dem na ba am coopérative boppam ñun ñoo ko defal suñu bopp kenn defaluñu ko kenn jàppaluñu si financement bu ñëw góor ñi ak jigéen ñi koy séddoo bii bukki bii nduur bii sàmba la fi moo fi nekk.